بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون عونك يا معين وبك نستعين. بقي سيور سنشن مدينة تي في. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دلو سننجي سنو جتاي bi nga xamne mom lañu jaglel jaar jaaru yonent yalla yusuf alayhi salam di jaar jaar yo xamne matna xam lol waye matna ragnelé kem ni ñu ko waxé won ci sunu jotaay yi wessu ndax yalla sunu borom tuddé nako gën ga rafeti netali waye timit kenn ku nek mo xam fo meuna fété man nga ca jangé dara mo xam ngay borom kër gu goor ba ngay borom kër gu jigen ba ngay mag ba ngay rak ba ngay ami doomi bay no ngi taxawon ci bokk yi nga xamni ñoy bokki yusufa di ay magam di ay doomi bayam bañu tambalé yek fi rangé ngir ne amatuñu seen bëggeelu bay seen bëggeel gi leen seen baay waroon a bëgg yépp jël na ko bëggee ko yusufa ak rakkam kon nag ngir ñu jotaat seen bëggeelu baay googu faw ñu sàkkal pexe yusufa alayhi salaam ba ñu dajee waxtaan daal di wax ni kon faw ñu sànni ko ci àll boo xam ne wala sànni ko ci àll boo xam ne kon dootut mën a ñëwaat mbaa ñu rey ko kenn ci ñoom daal di wax ne nañ ko yóbbu ci ab teen boo xam ne nekk na ci yoon ko defee buñ ko fa sànnee way tukkikat yi dinañu ñëw daal di koy génne yóbbu ko ca dëkk bu sori dem jaay ko muy pexe moo xam ne kon booba lañ rafetlu daal di dem waxtaan ak seen baay ne ko bàyyi ñun daal dañoo bëgg bu ëllëgee bu ñuy demati di foow yi nga bayyi ñu and ak yusufa yow dal li ñu jaaxal moy lu tax wolu wo ñu ci yusufa kon fofu lañ taxawon seen bayyi bi di yaqub alayhi salam bu mu leen deglo ba ñu wax ba noppi mom dal tontu bi mu leen tontu bu yéeme la dafa melni sax tontom la xalé yi di amé aw lay wuñ ko wax ndax ñoom ca seen réunion ba ca seen waxtaan wa fàtte nañoo wax ne bu ñu sàkkalee pexe yusufa buñ dikkee lan la ñuy wax suñu baay waaye tontu lii leen seen baay bëgg a tontu daa mel ni bu nu ñëwee ci la ñuy jëlee aw lay yaquba ne leen man day dina tiis lool ci man ma bayyi sama dom ji di yusufa mu and ak yeen lolou de lu tiis la ci man waaw ndax musuma ko def te yusufa tak na ma taqin wo xamne mënuma ko bayyi dal muy and ak yeen lolou lu tiis la ci man te dama ragal sax bu ngeen demee ba ci àll ba ngeen sàggane ko moom yusufa
bàyyi ko fa dem fooyu mbaa ngeen wàcc ko fa dem nit ci seen bopp ba till yi di ko fa fekk di ko lekk. loolu moom daal lu may tiit la daal di ko ragal. doomi bàyyi Yuusufa yi ne ko bàyyi booy ñun dey Yuusufa mii sunu rakk la, sunu doomi bàyyi noo bokk benn bàyyi, bu ñu sàgganee ba till lekk ko ñun ñooy perte. waaw loolu suñ borom a ko tënk ci ñaari aay yi. tontul Yanquba mooy qaala inni la yaxzununi an tazhabu bihi wa axaafu an yakulahu dhi'bu wa antum anhu gaafiluun. di ko xale yi wax mooy qaalu la in akalahu dhi'bu wa naxnu usbatun inna izan la xaasiruun. kon seen baay lii la leen wax waaye xale yi lii lañ ko tontu. Yanquba am xel mu dal ndax doomam yi wax nañ ko ni ko Yuusufu mii sunu rakk la duñ sàggan benn yoon ba till di ko lekk kon ñun ñooy perte. seen baay ni leen kon mën ngeen a waaj bu ëllëgee bu ngeen di dem ngeen yóbbaale Yuusufa. ñu daal di waaj daal di tëral seen pexe ba ñu xëyee daal di woo Yuusufa ne ko nan ànd dem ca àll ba dem foowi ndax nun kat say bokk lan say doomi baay. mu ànd ak ñoom daal di tàggu baayam tàggu waa kër gi tàggu rakkam ji Benyamin daal di dem ànd ak magam yooya dem ci àll ba jàpp ne rek bu ngoonee dinañ dellusi. ba ñu demee ba ci àll ba gis ab teen boo xam ne jàpp nañ ni bii daal méngoo na ak bi ñu bëgg ndax mi ngi ci kaw yoon wi te digganteem ak ba ngay jot beneen teen sori na, kon kuy tukki ba romb teen bii du ñàkk ne da nga soxla ndox faawu nga jaar fi root. waaw daa di jàpp Yuusufa war koo dugal nag ci biir teen boobu. waaye mbokk yi li yéeme ci yàlla sunu boroom ci digganteem akub jaamam boo xam ne ku mu tànn la mooy jamono bi ngay jaaxle saa boo gessoo di nga gis yàlla sunu boroom ci sa wet. loola mooy xaw a nuroog la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax saxaaba booba ne ko del fàttaliku yàlla ci jamono bi ngay nekk ci jàmm di féex di am tawféex, su ko defee saa boo demee ba nekk ci yitte rek daa gis sunu borom subhanahu wa ta'ala ci sa wet mu di la jàppale. yàlla nee na falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubbi wa awhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. yàlla nee na Yuusufa bi ñu ko jàppee ba nar koo dugal ci teen bi ba dara desut lu dugal ko ci teen bi, yàlla nee na maa waxyu Yuusufa. waxyu nag mooy déey gi yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala di déey ab yonentam jaare ko ci am malaaka bu muy yónni mu ñëw ci moom di wax ak moom mu di ko dégg te kenn ku dul moom du ko dégg. yàlla nee na lan laa déey Yuusufa, dama ko ne Yuusufa muñal ndax teen bii ngay dugg doo ci dee, di nga génnaat ëllëg ba toog ak ñoom jàkkaarloo ak ñoom di leen ko nettali. su boobaa ñoom duñu xam sax yow ni yaa ngi leen di junjuli mbaa yaa ngi leen koy cax. kon sunu borom dalal na xelu Yuusufa alayhi salaam ci wax ko ni rek ni ko bul tiit ndax fii ngay dugg doo fi faatu te daa génnaat ba nettaliwaat leen ko. muy lu am solo di loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. ñu daal di jàpp Yuusufa alayhi salaam simmi mbubb ma nga xam ne moo ne woon ca kaw daal di koy bàyyee ak mbubb mi ci biir daal di koy dugal ci teen boobu daal di fas yéene nag war a dellu ci seen baay ngir wax ko seen lay. mbokk yi
doomi Yaquba yooyu nga xam ne ñoo dugaloon Yuusufa ci teen bi ñu am stratégie lañ. stratégie bi nga xam ne moom lañu lal ngir mën a jox seen baay lay woowu nan lañ ko defee ak wan waxtu lañ ko def ak nan lañ ko waajalee bu soobee yàlla loolu mooy doon sunu jotaay bii di ñëw insha allahu. noo ngi ñaan yàlla sunu borom mu defal na tawfeex may nu fekkee ak tal ba nu mën koo yeggale. noo ngi leen di ñaan tamit ngeen wéy di abonné ci seen chaîne bii di Madina TV yal na yàlla sunu borom defal nu tawfeex sàmm nu te aar nu. in uridu illa islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.